جلاء الصدور مملة تدي بنت بي في مدح بمدح شيوخ البحور ومراثيهم بنت بي باي من كتب دي جلاء الصدور فم بدني فم بدني ci tag serigne geej yi serigne nga xamne ñoom ñep ay geej la ak marché len wa marasi ak marché yi nga xamne marché nañ ci ñi genn aduna mu marché la mu tambalé nak ci ki bobu pour tag mam alhaj abdullah jada zamanu bi shaykhin nasihin alamin wala yusabiquhu fi ad-dahr min harim mana laqattu za'imun misla na'ilihi fa tala fawqa shuyuq ad-dahr kulli خليفة القطب في العلم ومعرفة في علم ومعرفة أهلا وسهلا فهذا الشيخ ذو القدم وفت خديجة بابن لا نظير له ولا شبيه فهذا نعمة الأمم ما أنجبت بعد أم الشيخ سيدنا أبي العباس ممد العرب والعجم كمثل ما أنجبت تلك العفيفة من زوج حفيف كريم خلق ذي الهمم عن ابي حاج عبد الله والدنا بحر البحور طبيب طارد السقم في سر عبدك هذا انك عين علوم من زاخرات وبحر القلق في الحكم انتم دليل الورى في نهج مالكهم اذن فجود لنا بالوصل للعلم يا صامحي إن ترد نيل المنى أبدا فاتبع أوامره والغير لا ترد إن غاب عنك رسول المصطفى سندي أو غاب عنك أبو العباس ذو الكرم أو كنت ذا ظمأ للسر أو لعلوم من غامضات عويصات عن الهمم أو كنت ذا علل أو كنت ذا عدم أو كنت ذا أود أو كنت ذا غمم أو كان عنك طريق الرشد قافية تسعى دواما إلى الأهواء والتهم فلتقصدن باب هذا الشيخ والدنا بها بذا تؤوب عديم الشكل ذا فخم تربو رفقيا قدبلا فلتقصدن لدين ينفوه bunt bi mom la baye tudde jala us sudur bi mathi shuyuqul buhur wa marathihim min ko tudde mo ñetteli buntu ci jami'o baye tudde ko jala us sudur fom bu denni ci tag serigni geejji ak marché yim len marché mu ñeekke ci nak ci tag mam alhaj abdullah radiyallahu anhu mom la ñëkke ci téré bi pour taggo ko baamina jada zamanu bi shaykhin nasihin alami wala yusabiquhu fi ad-dahr min arimi mina jada tabena az-zamanu jamono bi shaykhin ci sëriñ jamono mo tabé may ñi sëriñ wa nasihin kulabir alami kuñ mandargal ko xam na ñëpp ko xam ولا يسابقه ديف الروانتك موم في الدهر تي جامونو من اريمي تي مينديف سيرين بوبو ماي واخ امول كين كوي روالانتك موم تي جامونو تي جامونو تي مينديف كين راو نيب مولن راو راو جي دانجي خامي مو جور باينس رك وا لول رك مو راو مو جور باينس وا مو جور شيخ ابراهيم نيس رك مو راو ما نالا امول قط موكو زعيم جيت مثل نائله كم لم هم لم ام موم وي سيرين بي ماي واخ لم ام امول كين كوكو موسا ام تي نيت ني وا مو جور باينس فطال غدنا ولا يغنا فوق فطال كوينا فطال غدنا فوق الشيوخ تي كو سيرين سي فوق الشيوخ الدهر تي كو سيرين جامونو لي نيوم نيب manam kawena serigne jamono lepp mo len kawé
kooku may wax du niti cioma xaar ma wax la ko khalifatul qutb moy khalifa ab cheikh tidiane ah fi ilmin ci xam xam khalifa le cheikh tidiane ci xam xam khalifa cheikh tidiane wa ma'rifatin ak ci ma'rifa ndax nek na khalifa cheikh tidiane nek na khalifa cheikh tidiane radiyallahu anhu ahlan dana ma ndokel ak ndokel wa sahlan dana ma yal ak ya baye nak ne fa hadha ash-shaykh bila sirin zu qadamin moy borom ndeug yi mina wafat dikena khadijatu khadijatu bibnin ci dom la nadhira det ak nend lahu ñel ko wala shabi'a det ak nuru wala khadijatu moy suñu mam khadijatu cham nga xamne moy yaay mam al-hajj abdullah mina indil lañi dom jo xamne dom ji ken nuru ko ken melu ni mo amul ben nend fa hadha ki dal serign bi ni'matul umami moy xewali xet bi ma an jabat mastajur ma an jabat mastangirte baada ummi shaykhi gannaaw nday cheikh tidiane sayidina kay sang suñu abul abbas ki nga xamne moy abul abbas mumiddil urbi ki nga xamne moy tebbu arabi wal ajami ak ajami ke muslima an jabat kam lu melni la ngirte nako tilkal afifatu ki koy aji fegu min zawjin ci jeuker hafifin ku fegu karimin qulqi ku tedd jiko zil himami kay boroma hitte mam gannaaw ba yaay cheikh tidiane passé han gannaaw yaay cheikh tidiane muy aminatu nga amna borom innu ba wax ne han ma an jabat khawdun min al ghawani han ma min az-zaman ka mislu min ash-shaykhina rabbani aisha at-tahira al-hassani lolu borom ibnu baba wa ne amut ben gannaaw bo yonenti passé ak sahaba yi seen yaay yaay yonenti yek yaay sahaba yi gannaaw amut kenn ku indi dom ju melni cheikh tidiane ben jigen melu ni ne yaay cheikh tidiane muy aisha amna bayna li aisha al-fakhr is jaat bi sayidina qutbul kutub faridan fi maqamati bay nak ne gannaaw ba yaay cheikh tidiane passé amut ben yaay bu indi ku melni al-hajj abdullah taw waxna deug ben yaay bu indi al-hajj abdullah amut na al-hajj abdullah mom mo ñew khadijatu moko indi mom bam ko inde mu indi bay te ku melni bay man ta amat amut kenn ku meena ani lima namu ci lima don wax ni bi ci mom al-hajj abdullah moy al-hajj abdullah walidana kay suma wajur bahr al-buhur ki nga xamne moy geji tabibi kay sama docteur tarid as-saqam ki nga xamne moy aji dak suma febar fi sirri abdika ci mbotam jamsa hadha ki manam ci mbot mi nga nekke abdullah hadha ki annaka naka yow aynu ulumin ya jami xam xam zakhiratin bay aji fur wa bahrul qalbi ta ya geji minde fi hikam ci xam xam hikam antum yen taala jablali jum jamono ko ngir magal mbiram dalilul wara yene tektal minde fi nahji malikim ci yoni aji mom len manam yene tektal ni ci yoni yalla mu len mom is ngir fu judun amam gi lana ñeel ñu bil wasli ci joko lil alami jëm ci kuñ mandar gal ga ma xamam gi moñu tektal mu yobbu ñu ci yalla mu mandar de nga ya sami'i mine ya sami'i ya sami'i e yow aji deglu sama ba mi ngi lay wax yow mi nga xamne yang koy deglu mine in turid ndem nam nga naylal muna am mebet abadan dapet fatba topal awamiruhu ay ndigalam mom al hajj abdullah wal ghayra ludul lulu la tarummi bu ko sakku wa yow mi nga xamne yang may deglu su fekke beug nga am sa muna sa ciakutew daiman mine na nga top ndigal al hajj abdullah lepp lum la digal nga top ko lepp lum la tere bay in ghaban dem fadun anka walis la ar rasul yonentibi al mustafa kadi kun tan sanadi kay sama weru way ñi dem aw ghaba wala fadu anka walis la abul abbas mo cheikh tidiane zul karami kay borom ak tedd ñi dem aw kunta wala nga nek wa zama indi borom ak mar li sirri ñeel mbot ñi dem
حول العلوم ولا قمقم غامضات يي اجي قوت عبصات يي اجي جف عن الامم في قيد ني دم او كنت ولا nga nek زائل لدي بروم اك راغ او كنت ولا nga nek زا عدم دي بروم اك نياك او كنت ولا nga nek زا اود دي بروم اك دنگ او كنت ولا nga nek زا غمم دي بروم اك نياخره او كان ولا nek عنك ورز الطريق الرشد يون نجب خافيه مي اجي نبو تي ياو تسعى دا nga دوخ دواما تدور الى الاهواء جيم تي بانيه بكاني وتهمي اك تومي ها ان فال تقصد نغل نغا جوبلو بابا هذا الشيخ بنتب بلا سيرن والدنا كاي سيني واديو وا مي سو فكي ني ييب دال نلا كون يو بو جي بغي موتي رك جوبلو الحاج عبد الله بيزا تي لول تا اوغو داغا ديلو عديم الشكل دي ادي نياك تي ميلو ذا فخمين غي بروم ماك اللهم صل على سيدنا محمد.